à dire non tu ne vas pas être comme Mame Ndiaye Savon pourquoi. looy xaar xale yi sa tee bi la dëkk bépp bëgg mën nga jàmm tee noir lan ngay xaar di xoolee ko dof. mais moi je ne peux pas vendre le lait parce que moi c'est pas la bayre mais toi tu as la bayre elle ñaan waajur c'est toi seulement dul kan nga ñaari gaar nga dëkk personne n'a assez ma xulli seulement ñaari gaar nga dëkk ñaari gaar mën ngaa jàmm dafa gën a jàppale li ngay diwoo yaa koy jàmm yaa koy jaay li ngay diwoo yaa koy jàppal sa bopp day diw bu ma jaayee barki Serigne Touba Mbacke dina lamb yow rek yaa mën a jaay mu jaar yow yàlla ànd ak yow yàlla la faral man dama sonn jooy naa ba sonn yàlla xooluma di ma xeelu yow fi mu toll nii man su ma jambee ni kenn du jënd da ma ci dugal ba ma jàmb te kenn du jënd. gisoo sa teen bi Mamy Cobra xanaa gisoo sa teen bi te li ngay jaay yaa li ngay diwoo yaa ko jëmbal sa bopp gisoo sa teen bi xale yi teebu éclat rek lañ bëgg foo nekk. moo yow kay lu ne laay sol man lu ne laay sol. lu ne laay sol gis nga man li may sol lu ne laay sol ay débardeur ay xotteeku lu ne. dama bëgg a xar. Pourquoi moi je ne peux pas jambul la di pour moi tout le monde parle de Mame Ndiaye Savon seulement pas Mamy Cobra. Moi je veux xaru. Moi je veux aller jamb suba ma jambi suba du ma def teint noir kese ak xees peeg ndax yow yaa ngi noonu jaayoo teint noir te dangay ñëw sa place man dama jaay teint noir de dama jeexaloon teint noir yéen kese yéenay jaay kenn jaayul. man sama teint noir la Mamy Cobra sama teint noir yaa ngi ci yoon bi Dubaï la jógee foo nekk. man maay sama waay fi mu ñëwee moo baaxul promo. sama ya nekk si sama ya nekk si yàlla yaay. alal ma yaa dama xamee dama bëgg. xaaral ma wala mbuus yi jëm kee. mbuusu saafara yi Thiès la jëm mbuus yi kii sukk nii xabaan. mbuus yi Thiès la jëm. boo marisee Thiès yi moo ngi ne mbuusu saafara ak 3 mbuus yooyu yëpp Thiès la jëm. Thiès la jëm Thiès. yooyu de Thiès la jëm sa dëkk ba. léegi. waaye sagam ya ay mbuus nga yóbbu Thiès ah sama ki ma signé contrat di yóbbu tamit ay mbuus léegi man su ma jaay kan lay jaay dama bëgg a xaru xaaral ma sa sekk ndax bi Mame Ndiaye rek mooy jaay. waaw Mamy Cobra sa foire bi neex na xaaral ba am rek foire bi ni muy neexee ñu dem ba gàtt kenn ragul kenn yow rek la ñuy rag. laaw la cat laaw la ma lamb sama lamb ci ko Anta Jaay ma la genn golo ba yow million Gambien yow nee na Gambien gën duñu sax duñu xas million Gambien yëpp nga ramassé ko waxuma la kër ngay tabaxal sa yaay waaye sax di ko tabaxal ba demee diw yaa ngi woon foofu kenn jëndul kenn yow rek lañ jëndee am na ñoo xam ne ki den ak bàjjan nag ki doon jàngat den ak bàjjan waa doo wuyu kee mer nu mu tuddati waa Gambie ay mer génn naan Mame Ndiaye Savon ñëw Gambie yóbbu xaalis bi Gambie ne dañuy xaru yeneen Gambie ay génn ne Mame Ndiaye la ñu bëgg. Gambie bi gis moo tax man ma ne ma sama xaas damay bëgg ma xas dama sonn ma daal di xool vidéo bi dama doon ree bay saw ma ne barke alxuraan kaas leen ndax day xëy di jaay ba ngoon mujj gi rakkam ji moo dem ba Sénégal jëlaat diw yëpp ko ci oto bu noir bi mooy Peugeot bi nga xam ne mën naa gàddu 200 diw te 200000 bu 200 sax daa daw 200000 diw indi ko non Mame Ndiaye 200000 boo tax Gambien génn nag kenn gi nag ak laafa bi di mel ne yalwaankat naan waaw seen nawle Gambien. di saaga Gambien naan ku mu naqale rek rayal koy féete tuun bi. ma ne ko moo tuun bi dina xale ni ñuy seetaanee xoolal xale ni ñuy seetaanee.